tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Dame Mbodj démb ginnaaw bañ tegee loxo Bougane Gueye Dany yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci li ni mel ci mbir moomee kii di Dame Mbodj ne na Sénégalais yëpp daal di bokk xam que ne luñ jàpp ko kii di Bougane Gueye Dany yoonu état sénégalais nekku ci ne état bu Sénégal laalewu ci ni de loin ni de près ndax ne lu justice tegoon loxo démb koo kii di Bougane Gueye Dany loolee arrangé wul dara gouvernement wu koo kii di président Bassirou Diomaye Faye ndax ne ñëpp ci Sénégalais yi dañuy jàpp que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo nekk ci ginnaaw ndogal loolee te ne yàlla xam na que ne justice réewu Sénégal moom moo jël propre initiative am daal di teg loxo kookee di Bougane Gueye Dany nee nag na Sénégalais yi daal di xam que ne la woon wondi na maanaam léegi ci réewu Sénégal justice bu libre lañ daal di am te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne bu fekkoon ne nguur gi dañoo jël ndogal di arrêté ay opposants ci réew mii di Sénégal ne kon kookee di Bougane Gueye Dany moom mooy nekk personnalité politique buy nekk ci suufu liste bi ndax ne kookee di Bougane Gueye Dany politiquement posé wul dara te ne démb kookee di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba mu génnee këram ba daal di jël yoonam di tase ak sénégalais yi ñëpp xam nañ ko ne kookee kenn lijjantiwu ko kenn saafontewul ak moom waaye ne au contraire sénégalais yi dañ ko doon sonkoriser donc ne état bu Sénégal bu doon joxe ndogal ñuy jàpp ay opposants ci réew mii di Sénégal ne kon kookee di Bougane Gueye Dany moom mooy nekk dernière ci liste bi ginnaaw li ni mel ki ñu dippee maître El Hadji Diouf te mu bokk ci avocat wu kookee di Bougane Gueye Dany xamaloon na Sénégalais yi que ne kookee di Bougane Gueye Dany liñ ko jàppoon lu baax ci moom la ndax ne ci histoire réewu Sénégal politicien buñ fi jot a teg loxo kookee day mujj daal di nekk président de la république ne li ni mel sax moom moo sababoon ginnaaw bañ tegee woon loxo Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñooñee daal di fay jaaree kenn ki nekk président keneen ki nekk premier ministre. kàddu yooyee kii di maître El Hadji Diouf daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne loolee xaajul bay dëppoog lu am ndax ci histoire réewu Sénégal bëri na lool ay politiciens yu ñu teg loxo te ñooñee mujjuwuñoo nekk ay président ci réew mii di Sénégal bokk na si ñu teg loxo te mujjuwuñoo na nekk ay président ci réew mii di Sénégal te ñu nekk ay politiciens moom mooy ki ñu dippee Idrissa Seck kookee président Abdoulaye Wade tegoon na ko fi loxo waaye ba gannaaw suba nekk gu fi président de la République ginnaaw kookee tamit Karim Wade teg nañ ko fi loxo condamné ko à 5 ans de prison waaye kookee ba tey nekk gu fi président de la République waaye tamit kookee di Khalifa Sall tegoon nañ ko fi loxo daal di koy tëj 6 ans de prison waaye tamit kookee ba tey nekkul président de la République waaye tamit ki ñu dippee Mamadou Dia nekkoon ngandam révolutionnaire ci temps wu Léopold Sédar Senghor kookee tamit Senghor tëjoon na ko fi ay atu kaso yu bëri waaye ba gannaaw suba mujj te nekk président de la République donc kàddu yooyee kookee di maître El Hadji Diouf daal di yëkkati daal di wax que ne képp kuñ mus a tëj te nga nekk ab politicien ci réew mi di Sénégal da ngay mujjee nekk président de la République warul tey warul suba waaye nag kookee di maître El Hadji Diouf xamee nañ ko ci di wax lu dëppoowul ak lu am. ginnaaw li ni mel démb ginnaaw ba militant yu àndoon ak kookee di Bougane Gueye Dany agressé journaliste bi ñu dippee Salma Ibrahima Faye Mati Sarr Niang ak kookee di Ngoné Saliou Diop groupe de presse bu ñooñee daan teewal fu ñu dencoon kookee di Bougane Gueye Dany di ko auditionné te muy section spéciale de la cybercriminalité daal dinañuy porter plainte kookee di Bougane Gueye Dany ak partisans yi mbir moomee nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne bu let lay soog a am ci réew mi di Sénégal ndax en réalité ñu bokkoon ci opposition bi buñ daan amal ay manifestation wala ñu namoon a jàmmaarloog gouvernement yi fi nekkoon ñoom dañ doon sàkku ci journalistes yi ngir ñooñee daal di ñëw couvrir seen événement bu ko defee lépp lu fa xew ci répression journalistes yi daal di koy diffuser en direct
bu ko defee Sénégalais yi daal di siy jot daal di xam mbir yi nu mu demee. waaye nag sëgëm démb partisan yu toppoon kookee di Bougane Gueye Dany benn policier dóoru leen gaz lacrymogène kenn buddu xatalu leen ci lenn li ni mel moom moo sabab ñooñee bañoon sax journalistes yi di transmettre di doon xew foofee comme information. waaye lu ñu yàggoon a xam ci réew mii di Sénégal moom mooy que ne akub opposant bu nekkoon ci opposition bi bu doon amal ay confrontation kookee moo doon def lépp ngir journalistes yi teew daal di transmettre information yi ndax dañ leen doon bundu xataal. mais nag partisan wu Bougane Gueye Dany yi ñoom bugguñ woon ñu daal di fësal lu fa daan am li ni mel moom moo sababoon ñu songoon ñetti journalistes yi nga xam ne ay jigéen lañ te muy Salma Ibrahima Faye Maty Sarr Niang ak Ngoné Saliou Diop. ñooñee nag seen groupe de presse bi ñu bokk te muy sans limite daal dinay porter plainte jëmale ko ci kookee di Bougane Gueye Dany ak militant yu ko toppoon démb. mbir moomee dinañ leen koy toppandil ba daal di xam fu wàññeentu di mujjee ki bëtam. ginnaaw li ni mel Ousmane Tounkara bu 2STV daal di nay baalu kookee di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba mu jëlee ay xeetu tuuma daal di koy teg ci ndoddam. si li ni mel kookee di Ousmane Tounkara dafa génnoon daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye dafa dalal premier ministre bu Luxembourg te ne premier ministre bu Luxembourg boobee daa yore agenda góor jigéen yi di ko doxal ci àdduna bi. donc moom lu mu waxoon moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye lu ko war moom mooy mu génn daal di xamal Sénégalais yi lu bàyyee ko woon ci ndaje moomee mu amaloon ak premier ministre bu Luxembourg bi. waaye mbir moomee premier ministre bu Luxembourg bi ci wàllu boppam moom moo génn daal di leeral mbir yi. kookee lu mu xamle woon moom mooy que ne ginnaaw ba muy taseeg kookee di président Bassirou Diomaye Faye daa andi woon na ñaari projet pour réewu Sénégal waaye ne daa amoon benn condition bu mu posé loon kookee di président Bassirou Diomaye Faye te moom mooy que ne nañ bàyyi góor jigéen ñi ñu dund comme nu mu leen neexee ci réewu Sénégal. waaye ne si li ni mel kookee di président Bassirou Diomaye Faye da koo xamal que ne waa Europe seeni réalité ak réalité africain yi bokkuñu te réewu Sénégal benn pays du ko daal di dicter ay loi am ba muy daganal góor jigéen. te ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye xamaloon na ko tamit que ne bu majorité bi opté pour ñu daal di criminaliser góor jigéen moom da koy criminaliser. ne ginnaaw ba ko kookee di président Bassirou Diomaye Faye waxee li ni mel nag la daal di yóbbaale ñaari projet yooyee mu andiloon pour réewu Sénégal. ginnaaw bu premier ministre bu Luxembourg fësalee xibaar yooyee li ni mel moom moo sabab Ousmane Tounkara bu 2STV daal di posté benn tweet daal di sàkku ci kookee di président Bassirou Diomaye Faye mu daal di koy baal. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.